Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar yéen ñi nga xam ne yéenay safoo seen bi di Rewmi 24 TV ginnaaw ba nga xamee ne Touba Mbacké kii di xalifa général Serigne Mountakha Mbacké daal dinay joxe ndigal fële ca marché Ocass ñu daal di dindi bagage yooyu ak mbaar yi nga xam ne moom moo xatro loolu foofee ca marché ba nga xam ne jiyee yooyu fa doon am chaque instant loolee moom moo ko waraloon. xalifa général di Baye Fall nag lañu joxoon digal li waaye nag gis nañ taxawaay ba nga xam ne def na ko ca marché Ocass lépp luy bagage nekk foofu Baye Fall yi dindi nañ ko waaye benn information mujjee nañoo jugaat information bi nag bii di Seneweb moom moo ko jàllale di wax ne 27 stations yoo xam ne ñu ngi foofu ca diwaanu Touba Mbacké fas yéene nan leen toj jox nañ leen seenum délai ba war leen a toj ñoom station yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ca Touba mi ngi nogoo mbokk yi yéen a ko gisandoo ca dëkk bu sell boobu di Touba Mbacké jaa ngeen jëf mbokk yi di safoo seen bi di Rewmi 24 TV wooyu leen di abonné di partager